bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala manbaci alculumi wal asrar sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. mbokki MT TV ñu ngi leen di nuyu di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq di ñaan mbokk yi nga xam ni ñi ngi suivre chaîne bi te abonné guñu ñu abonné te di j'aime vidéo yi ak di ko partager ndax njariñ li gën a yaatu. tey nag ñi ngi dellusiwaat ci beneen vidéo ci njariñ yi nga xam ni ñi ngi koy partager ak yéen te di ko jëlee ci alquranul karim ak asmaullahi alxusna yi. tey nag ñu ñëw ci wàllu bayre. mbokk yu bari doon ko laaj mu nekk bayre bu yéeme lool te am doole lool. bayre bi nag dafa nekk bayre bu nga xam ni lépp lu nit di sàkku ci xeetu bayre, moo xam bayre njaay, moo xam bayre tur, wala muy bayre ci palaas, yëpp daf ko làmboo ba ci bayre liggéey. bayre bi moo di nit ki dafay bind juróom-ñaari saar yi nga xam ni moom laay bëgg a wax ci juróom-ñaari fan la koy bind. da ngay bind saar yi nag yëpp saar la yoo xam ni ñi ngi commencé isa. su ko defee isa waqaatil waaqia moom ngay bind bisu dimanche. bisu altine nga bind isa jaakal munafiqun ba mu jeex. bisu talaata nga bind isa samsu kuwirat ba mu jeex. àllarba nga bind isa samaun fatarat ba saar wi jeex. alxamis nga bind isa samaun shaqat ba saar wi jeex. aljuma nga bind iza zulzilatil ardu zilzalaha ba saar wi jeex. samedi nga bind iza jaa nasrullah ba mu jeex. nga xam ne kon juróom-ñaari fan yi bind nga ci juróom-ñaari saar yi. su yeggee nag saar yooyu nga bind moom ngay jël nga def ko saafara sangoo ko juróom-ñaari fan. mais da nga ciy bindaat boo xam ni moom da nga koy ëwee deru nag wu weex, deru nag wu nga xam ni nag wu weex tàll la. der wa moom nga koy ëwee, su ko defee takk ko. kooku bayre bu rëy rëy la. incha allahu képp ku ko def di nga am bayre te it lépp loo bëgg mu jëm kaw, loo laal loolu dina jëm kaw. foo nekk it di nga bokk ci ñañ ca gën a bàyyi xel. su ko defee loolu lañ leen doon indil ci seen vidéo bi. di ñaan mbokk yi ñu yokk abonné tey j'aime vidéo yi te it di partager vidéo yi ndax njariñ li gën a yaatu. ku ci am laaj mën nga ko def ci commentaire yi, wala boog nga envoyé message vocal ci numéro boobu affiché ci écran bi. ñu ngi leen jox rendez-vous ci beneen vidéo. salaamaaleykum wa rahmatullah.